dal leena jamm ci tas info abonnel ngir dara bañu dina raw procès ci di Ousmane Sonko ak ki xamanteni modi Adji Sarr nga xamni tay ji la warna am feulé ci tribunal bu Dakar wala fe ci tribunal bu vrai grand délit bu Dakar lolé nak melni ni dañ ko renvoyer ba talata ji nga xamanteni ci la ñu jëm lolé nak ma nga am ki di Ousmane Sonko mom mom melni ni téwu fa waye ki di Adji Rabi Sarr ki di docteur Alfou Seynou Gay ak ñenen ñom mom jotta nañu téra téwu ci li nga xamanteni modi ci procès bobu non waye dal la ci am modi renvoyer bi nga xamanteni def nañ ko ci procès bobu jëmele ko ci talata ji nga xamanteni ci la ñu jëm len bay laaj ba modi mba li nga xamanteni modi manifestation yi du wey maintenir fi ak mardi lolé nak sen youtube tassifo dinañ ko topal ba xam lolou fan lay mujju ak ay geutam